yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. waaw ginnaaw bi ma leen nuyoo di nuyu waa SN Info International di nuyu waa Sénégal Info di nuyu mbokk yëpp fépp foo xamante ni information yi dina ak maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. bon fi ñuy commencé information yi mooy que ni secrétaire général bu yor wàllu défense bu États-Unis ñu naan que Lloyd Austin dafa déclaré ni depuis guerre bi entre Russie ak Ukraine maanaam actuellement ni àgg nañ seen 1000e jour mais depuis que guerre bi commencé ak léegi Poutine amagul li mu bëgg si stratégie yi mu tegoon nee na Poutine amagu ko. depuis guerre bi commencé toll ci grand échelle boobu ba léegi taxul Poutine am li mu bëgg ba léegi moom Lloyd Austin wax na ni actuellement ni ñoom ak seeni alliés nanu def le tout ba Ukraine bu mu daanu ndaxte bu fekkee ni maanaam Ukraine dafa daanu dana ñoom waa États-Unis ak waa Europe ñooy bokk ci benn bateau maanaam ñoom ñëpp ñooy daanu nee na surtout Europe nee na bu fekkee ni Ukraine daanu Europe moom ci loxo Poutine lay mujj loolu la secrétaire général bu yor wàllu défense bu États-Unis wax ci bi muy jàkkaarloo presse bi wax na ni aussi tamit déployé na ay force navale ak bombardier ak kii yu bëri daal pour yóbbu ko ci Moyen-Orient bi surtout Israël pour préparer frappe yi nga xamante ni kii war na ko def Iran war na ko def. ba léegi bokk na ci information yi mooy que ni Dimitri Medvedev moom dafa déclaré ni l'ordre mondial actuellement ni bu doon nit bu nekk ci ndox mën na ni presque lab na nouvel ordre mondial bi nga xamante ni nee na occidentaux yi ak États-Unis ñoo ko fi bëggoon teg nan daal presque nouvel ordre mondial bi moom lab na déclaration bi nag moom mi ngi ko doon def ci télévision bu russe bu naan RT. aussi tamit moom Medvedev déclaré na fa ni actuellement ni États-Unis boo gisee li tax muy créer guerre yi dafa yaakaar ni dina tax ñoom ñu am li ñu bëgg ci àdduna bi moo nee na looloo tax ñuy créer guerre yi ba der ju bari di tuuru aussi tamit nit ñu bari di ci dee. nee na boo gisee li tax yooyu yëpp li tax muy am mooy que ni États-Unis moom moo ko waral te li tax mu koy def di taal ay guerre dafa yaakaar ni loolu dana tax mu am li nu bëgg ci àdduna mais nee na actuellement nii États-Unis loolu nga xamante mi ngi ko doon def ci àdduna bi actuellement mi ngi jëm ci jeex moom Medvedev loolu la déclaré. te nee na li tax mu jeex yëpp mooy que ni coalition bi ñu naan BRICS. ne loolu lu bokk na ci li tax loolu États-Unis di ko ñàkk aussi tamit nee na maanaam daal dina leen jaral maanaam ñu résister ak moyen bu mu laaj den ko def pour que États-Unis li mu bëgg du ko am. ba tey bokk na ci information yi neenu Israël dafa bëgg a envoyer bombe aérien yu Saddam yi da ko bëgg a jox Ukraine da ko bëgg a jox Ukraine ginnaaw bi mu ko retiré woon ci avion woon yi depuis 2021 depuis 2021 ci la ko retiré woon daal que ni force mi doot na ko utiliser ci surtout avion yi ñu ko war a kii depuis boobu daal mi ngi ko dencoon leen actuellement ni ci défense magasin yaa xamante ni fa la bombe défense yi nekk
neen foofu la ko Australie dencoon depuis 2021 mais actuellement nii dafa ko bëgg a envoyé waa Ukraine mais neen nu waxul ñaata la si war a la ko war a jox Ukraine aussi timit kañ la ko war a jox Ukraine nee na heure boobu exact Australie waxu gu ndaxte ñoom boo gisee seen système mooy que ni dañuy envoyé pare soo ko wax que ni bis tel dinañ ko envoyé ndaxte dañuy xalaat pour si diggante bi Russie yi kar leen si nangu ko wala yooyu daal looloo tax moo tax ñoom seeni mbir balaa ñuy joxe date bi wala mois biñ ko war a envoyé saa yuñ ko joxee daal na nga jàpp ni boobu fekk na bomb yi àgg na bu yàgg. ba tey bokk na si information moom président de la commission bu Union européenne ñu naan ko Ursula von der Leyen dafa wax ni pour ñu empêcher Poutine mu bañ a am li mu bëgg biir Ukraine lenn kese moom moo koy waral mooy que ni ñu nekk benn mais ñu nekk benn daal mooy tax Poutine du mën a am li mu bëgg te aussi tamit jàmm ju sax dana am biir Ukraine mais loolu daal dana tax aussi jàmm ju sax am biir Ukraine aussi tamit moom wax na si dem bi nga xamante ni premier ministre bu Hongrie demoon na ko Moscou aussi tamit moom Ursula von der Leyen wax na si dem bi nga xamante ni moom Viktor Orban demoon na ko Moscou aussi tamit critique yi nga xamante mi ngi doon critique surtout John Stoltenberg ak ki yor wàllu politique bu étranger ñu naan ko Joseph Borrell ak président bu conseil européen Charles Michel nee na critique yi nga xamante ni Viktor Orban critique yoon na ko bi mu demee Moscou nee na visite Orban boobu biir Moscou nekkul ni maanaam premier ministre bu Hongrie dafa am mandat boo xamante dana tax muy négocier ak Ukraine ak Russie di ko jaar ci turu Union européenne nee na dirigeant Union européenne yi ñoom ñoo ak diplomate yu Union européenne yi ñoom ñoo am droit pour waxtaan lu jëm ci wàllu Ukraine aussi tamit mu nekk loo xamante ni lu nu d'accord la ñoom ñi nga xamante ñooy soutenir Ukraine boobu ba léegi ci front bi. bu dee bokk na ci information nee na Ukraine ci lu yàggul dara dina commencer di produire ay missiles yoo xamante ni anti drone la maanaam missiles yoo xamante ni daal missile défense la pour drone yi nga xamante ni Russie mi ngi koy lancer ku nekk xam na ni fan yi Ukraine sonnoon na ci drone Russie yi léegi nag industrie boobu nekk na industrie boo xamante ni waa Ukraine dañ ci lëkkaloog waa Belge ba tax na moom ministère bi yor wàllu industrie bu Belge moom moo doon wax lu mel noonu ni ñoom dinañ collaborer ak waa Ukraine pour ñu defar foofu benn industrie missile boobu nga xamante dina mën a intercepter aussi tamit dana dimbali Ukraine ci drone yi nga xamante ni Russie mi ngi koy lancé boobu ba léegi biir Kiev. ba tey bokk na ci information ministre polonais bi yor wàllu affaires étrangères ñu naan ko Radosław Sikorski moom dafa déclaré ni ñoom ñoo ngi proposé pour fournir Ukraine arme sous forme de prêt maanaam nee na ñoom pare nañu pour jox Ukraine xam nga ñoom dañu arrêté fan yële passé dañu arrêté weer bële passé dañu annoncé woon ni ñoom Pologne pare nañu di jox arme Ukraine nee na actuellement nii nag ñoom pare nañu pour jox arme Ukraine mais si loo xamante ni ëllëg dina leen ko fay bu guerre bi jeexee maanaam daal si lebal actuellement nii daal mën nañ ko jox arme mais lebal lay doon ba tax na ministère bi yor
ministère bi yor wàllu kii bu Pologne moo wax lu mel noonu ni ñoom mën nañu dox industrie bi nekk biir Pologne industrie bi yor wàllu défense bu Pologne bi pour ñuy mën jox Ukraine système de défense ak ay yeneen munitions yoo xamante ni daal lépp lay doon pour bu guerre bi jeexee Ukraine commencé di leen ko fay ndànk-ndànk Pologne daal nee na ñoom léegi loolu lan man lebal Ukraine daal lan man waaye mënatuñ ko jox ci gratuitement ba tey bokk na ci information yi ñoom certains membres équipe yu Vladimir Zelensky ñoom dañ ni Zelensky am na relation yu am solo ak Donald Trump te ñoom jàppe nañ ni Donald Trump bu fekkee ni moom moo gagné élection yu États-Unis ñoom dinañ ci bénéficier yu ñoom waa Kiev Washington Post moo wax loolu aussi tamit journal bi ni responsable politique yu Kiev yi ñoom neen boobu ba léegi Maison Blanche bien vrai que mi ngi leen di jàppale mais mi ngi sóoraale pour ni daal escalade bañ a am entre ñoom ak waa Russie ba tax na ñoom li ñu jàpp mooy que ni tey bu fekkee ni Donald Trump jël na États-Unis gagné na dina leen jàppale boo xamante ni jàppale bu am doole lay doon ñoom bureau bu Zelensky ñoom ñoo wax loolu ñoom daal xalaat nañu Donald Trump bu ñëwee dina leen jàppale ndaxte Zelensky am na relation yu baax ak Trump mais nag Poutine moom biñ ko laajee dafa ni moom li ko gënal biñ nekk yow koo bëgg mu gañe li mu waxoon mooy que ne Kamala Harris la wax ni moom la bëgg mu gañe ndaxte Kamala Harris moom buy wax dana ree ak yëpp nga xam ni kii maanaam niru na nitu jàmm mais bu dee Donald Trump neexut a kii mais nag lu ne daal mën na nekk quoi ndaxte politique moom politique la waaw ndaxte yàgg na ni ñoom politiciens wu États-Unis surtout waa démocrate yi yàgg nañu wax ni Donald Trump bu fekkee ni maanaam Russie bu fekkee ni moom dafa jël réew mi dana jël États-Unis jébal ko waa Russie bu boobaa Russie lu ko neex lay def te dina gagné guerre bi nekk biir Ukraine mais nag politique la fekk faluwul ba toog daal kenn mënu xam li muy def ak li muy nas ak li muy nocc moom chef de commandement bu Ukraine dafa déclaré ni Russie mi ngi def benn offensive bu doy waar boo xamante ni masul am depuis que guerre bi commencé ak léegi ñëw ak waa Russie nee na Russie offensive bi muy def nii nekk na offensive bu gaaw a gaaw nee na daal gaaw bi nga xamante ni offensive Russie mi ngi koy def daal nee na masul am depuis que guerre bi am Russie di def ay offensive am ba léegi bii ni mu gaawee masul am. ba tey bokk na ci information yi moom Sergey Lavrov dafa déclaré ni gouvernement Ukraine bi ak ñi koy soutenir ñoom waa occidentaux yi dañu échoué ndaxte neenu depuis que 2014 naa na février 2014 Ukraine respecté woon na bépp accord yaa xamante amoon nañ ko surtout Crimée nee na ñoom d'accord woon ni Crimée day des ci loxo Russie aussi tamit 2015 d'accord woon ni février 2015 d'accord woon nañ ni Donbass bi aussi tamit dañ koy bàyyee ak waa Russie mais biñ demee ba ci biir nag fekk jamono accords yi nu amoon ak yëpp juste pour jéem a nax Russie mais sinon c'est la ñu préparer Ukraine armée et tout ñu wàññeeku accords yooyu yëpp waa Ukraine ni ñoom duñ ko jëfee loolu moo booy xool guerre bi foofu la commencé Poutine di leen menacer États-Unis di menacer Poutine ba tey fu mu toll nii ba tey bokk na ci information neen actuellement nii may waxe nii actuellement nii Russie mi ngi bombardé Ukraine bombardé yu méttee surtout région nee na région yi yëpp Russie laal na leen tey ci guddi gi mooy que ni région bu Sitomir ak région bu Kiev ak région bu Poltava ak région bu Sumy ak région bu Kharkov
ak région bu Tcherkossi ak région bu Tchernobyl ak région bu Kiev neenu région yi yëpp ngeen di gis lu tolloog 8 régions Russie mi ngi koy bombardé yu métti actuellement ñu toll nii. ba tey bokk na ci information yi neenu officiellement Iran lu jëm ci wàllu armée nucléaire neenu Iran actuellement nii am na capacité pour créer bombe nucléaire nee na am na ki wax loolu mooy que ni conseil stratégie iranien bi yor wàllu relation étranger ñu naan ko Kamala Kharazi moom moo confirmé loolu nee na actuellement Iran am na lépp loo xamante ni day wane maanaam day am mën-mënu defar bombe nucléaire nee na Iran am na ko nee na kenn kese lañ si xaar muy que ni Guide suprême kese moom moo leen empêché pour ñu defar ko mais daal am nañ capacité bi lépp daal am nañ ko mais daal Guide suprême ñu naan ko Ali Khamenei daal moom moo leen joxagul ordre pour ñu defar bombe nucléaire mais nag ñoom même bu ñu waxul ni amuñu bombe nucléaire tamit occidentaux yi ñoom jàpp na ni Iran am na bombe nucléaire aussi tamit Iran jamono la paase am na seen benn koo xamante ni si wàllu defar équipement yu force résistance yu Iran yi la bokk moom waxoon na ni Iran yor na bombe secret boo xamante ni moo raw sax nucléaire. ba tey bokk na si information yi neenu Russie ak Iran Sergey Lavrov dafa déclaré ne Russie ak Iran am na ñoo ngi wàcc ñu benn accord stratégie entre Russie ak Iran nee na loolu dinañ ko signé si fan yi ñu jëm ki déclaré loolu moom ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères ñu ne ko Sergey Lavrov si benn réunion mi ngi ko waxee si réunion boo xamante ne réunion plénière si cadre conférence conférence internationale Minsk maanaam daal lépp loo xamante dafa jëm si wàllu sécurité loolu nag bu ko Russie ak Iran signé comme ni mu demee entre Corée du Nord ak Russie noonu la fay demee maanaam ñoom ñaar képp ku si am problème nu war a dal sa kaw am nga bu boobaa da nga koy jàppale militairement. ba tey bokk na si information yi ministère bi yor wàllu défense bu Russie dafa déclaré ni depuis que guerre bi commencé ak léegi surtout mois de octobre bi rek ñu génn Russie Ukraine lim si perte say soldats ñi blessé ak ñi dee toll na si 669 640 personnes lay toll 640 personnes ñi ngi moom la Ukraine perte si mois de octobre bi maanaam ñu blessé ak ñi dee ñëpp boo leen kiiwee si lim boobu lay toll mais depuis que guerre bi commencé ak léegi ñi nu rey ak ñi blessé toll na si 480 240 personnes ñi nu rey ak ñi nu blessé depuis guerre bi commencé ak léegi ministre bi yor wàllu défense bu Russie moom moo xamle loolu. ba tey bokk na si information yi neenu c'est officiel Mali tere nañ fa maanaam ku fa nekk góor jigéen wala ngay promouvoir góor jigéen léegi loolu moom crime la léegi biir Mali. surtout ñu fa koy jaxalee mooy que ni Niger ginnaaw accord bi nga xamante ni waa AES amoon nañ ko ak waa Russie Niger war na envoyé 3 satellites ci accord ba xamante ni am na ko ak waa Russie xam naa foofu laa leen di tàggu di wax ne jàmm bu suba jàmm incha allah. waaw leen si doole rek mooy que ni Israël mën nañu wax ni coow moo fa am ndaxte dafa am ay documents yoo xamante ne ay documents secrets la yoo xamante ni dafa génn si armée bi mu filtre ba ay journalu italien jot si ba publier ko
waaw mais nag journal secret yooyu liñ ci mën a kii daal mooy que ni li waral sababu guerre bi biir Gaza ak Hezbollah sabab beeg li ko waral yëpp daal moom mi ngi ci document yooyu ba tax na document yi ginnaaw bi mu filtré armée israélien bi am na ay hauts gradés yoo xamante ni arrêté na leen maanaam daal leen bëgg a wax daal mooy que ni loolu kiw secret yooyu bu dee ba génn ñoon ñoo ko war a génnee nag mu nekk loo xamante ne ni dana ba bouleverser soldaaru israélien yi aussi tamit loolu liñ si mën a jàng rek mooy que ni Israël bien vrai que ñoom ñoo ngi si guerre bi mais ñoom soldats yi bu nu sañoon guerre bi arrêté guerre bi arrêté ndaxte coono gën si daj te ku nekk xam na ni juif moom dundu luxe rek la xam bu ndee ba seen am secret yoo xamante ni seen haut gradé yi ñoom ñoo ko yore ñu dem ba di ko for si mbeddu Gaza yi ba ay journalu italien di si jot loolu li muy tegtale rek mooy que ni ñoom bu nu sañoon àdduna bi xam Netanyahu mébétam ba waral guerre bi aussi tamit ñi nga xamante ñoo koy jox ay ngànnaay ñu mën a arrêté dimbali bi nga xam ñoo koy dimbali loolu lañ si mën a jàpp. beneen bi sax mooy que ni Ali Khamenei moom tey dafa seeti woon ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru woon si bombardement wu israélien yi te ñooñu défense si wàllu défense bi lañ nekkoon bi Israël de bombardé si la leen reyale am na 2 personnes ñoo deewoon ci saa si mais yeneen 2 yi doon amoon ay gaañu si leen mujj ñàkk seen bakkan si noonu nag si la moom Ali Khamenei defee déplacement dem ba kër ñi nga xamante ni ñoom ñoo lorulee si frappe bu israélien yi dem di leen massawu toog ak ñoom di waxtaan ak di saafonte ak ñoom di waxtaan ak ñoom pour daal defal leen si tiis bi nga xamante ni ñoo si nekk aussi tamit di wane ni tiis bi nga xamante ni dal na mbokk yooyu te ñii lu ngeen si xam ñi ay chrétien lañu mais seen doom dañ nekkoon si wàllu défense bu Iran bi ba tax yàlla def ñu ñàkk si seen bakkan mais daal ñu nekk ñoo xamante ni ñu sopp Ali Khamenei la aussi tamit dafay tegtale ni daal Iran bare na luñ koy diaboliser si wàllu comme li mu nekk chiite yi mu doon teewul ni ñoom considère nañu bépp diine wala kii boo xamante ni daal mi ngi existé si àdduna bi